ministère bi nga xam ne moom lañ ne moo yore kaaraange xale yi bi njiitu réew mi waxee fukki fan ak ñeent ci weeru mars képp koo xam ne moom dalaa dénk cër la war mooy su joxee orientation bi ñun ni ñu ko defee fii te fii ñun askan weenu dénk ka nga xam ne moo la tabb dénk la war mooy nga seet nga ni man ci sama gox ci sama domaine nan laa war a mën a jëfee ndigal yi nga xam ne moo jóge ci kilifa gi toog nañu weer dara xewul loo xam ne def nañ ko pour jàppale xale yooyu ne ci daara te xale yooyu tooñ ñu kenn ay xale lañu ca la ñu toog waxtaan ak ñi ñu war a waxtaanal ne comme dañu ne ndigal li mooy na nit ñi toog ba tëj nañu école yi xale yi doon dem di jàng ci école yi toog nañ seen kër ñi nekkoon université toog nañu seen kër léegi xale yooyu nga xam ne ñoom dañoo ne ci daara te daara yooyu mooy seen kër te daara yooyu duñ fa xéwloo dañ fay sauf internat yeeg yenn yi nga xam dañ fay jógee di dem di yalwaani te dugg boobu ñuy dugg ci kër gu ne dugg ci service bu ne dugg ci marché bu nekk mën naa jur gilaawaat yi ñu ni comme gis ñu kenn ku ci jéem dara ñun lanu war mooy taxaw ci li ñu suñu xel jox mooy nañu def waañu daara di leen dimbale ñu xewlu kon bu fekkee dafa am ministère boo xam moo yoroon loolu la ko war mooy nañu waaw góor gis ñoom yaayu daara ni ak bàjjen ngox ne leen waaw kumba ba pare seet gafa ko goo xam ne ñoom moomuñu ko ñu jël gafe ko googu seet nan lañ ciy jàppale waa Thiès jàppale ci waa Ziguinchor jàppale ci waa Kaffrine jàppale ci waa Sénégal yépp loolu moo leen war ñoom taxawul ñu ay ministère ci dëkk bi pour ay xumbal ak événement yi yenn yi su xewee ñu dem solo ba jekk taxaw fa di wax pour bu nit ñi soxlaa ñu taxaw ci seen wet moo tax ñu def ko te Sénégal musul am situation bu mel nii gisaguma ci àdduna bi situation bu tollagul nii ci benn jamono bu gàtt bu laalandoo ñëpp bu amandoo conséquences yu toll nii kon boo taxawul ci lii ci jamono bi kañ nga ciy taxaw au lieu de cela li lay won ni la sax ñoom lañ doon jël ci dogal mun ñu ko assumer mooy kilifa ga nga xam ne moo ne ca ministère ba moom jëlu ko moom taxawul ci kanamu nit ñi wax ko dañoo yebal ab secrétaire général loolu moo fi am parce que am na loo xam boo koy def da ngay làqatu mais boo jàngatee këyit bi dañ lay wax ne dañoo jóg pour aar xale yi ci mbedd mi mais boo liiree këyit ba ca biir da ngay gis dañ naan la daara te amalgame la ñaari phénomènes yi bokkul dafa am xale yoo xam ne bokkuñu ak dara te ne ci mbedd mi ñëpp xam nañ loolu mais xale yooyu ñun ñii ci mairie bi am na liggéey boo xam def nañ ko depuis près de 6 ans ba ñuy am chantier wu kër xale yi mais dafa am xale yoo xam ne dañoo nekk ci daara léegi nag yow su fekkee da ngaa jóg nga ne léegi damay delloo xale yi seen kër yow xamoo xale yi fu ñu dëkk defoo benn étude pour xam fan la xale yi jóge foo leen di yóbbu yow xamoo daara yi fu ñu nekk xamoo daara yi ñaata taalibe ci nekk daara yi xamuloo taalibe yooyu ci nekk fan la ñu jógee boo nee da nga leen di yóbbu foo leen di yóbbu ak noo leen di yóbbu rawatina ci moment bii nga xam ne dañoo wax ne déplacement yi baaxul yow wóoru la ndax xale yi am nañ ko wala amuñu ko ñoom mën na noo jóg nga testé leen tey balaa ñuy dem ca ginnaaw su bëgg ñu am ko wala nga jël yóbbu leen ci kër goo xam ne bu ñu fa yeggee ñoom lañ leen ko fay jox donc est-ce que mën ngaa jël 552 communes muy juróomi téeméeri commune ak juróom fukk ak ñaar yoo xam ne fu ne daara am na fa ay xale am na fa nga ni fu ne da nga fa jëlee nit yóbbu fee ci moment wu crise bi ñu nekk amul sens li am sens mooy moment bi ñu nekk nan la ñuy fexee ba fat ñépp ñi mën a fatu seen kër ñi amul kër nekk ci daara ñu fat leen ci daara yi jàppale leen suñu xalif généraux yi loolu la ñuy wax xalif général Tijaan loolu la wax xalif général Murid loolu la wax loolu la xel wax loolooy dëgg tey jii bu ñu nekkoon ci campagne électorale ay nit dinañu génne ay milliards teg ci mbedd bi def ay meeting ak yu mel noonu mais lii moo ëpp importance loolu mooy dëgg te ñëpp xam nañu nguur moom li ñuy wax ab cër moom yàllaa koy joxe loo ci dépensé def bul yàlla ne du yow du nekk yow
mais alors que lii ak lu manti xew boo ci defee yiw la ba pare tegu ci nag même boo gëmul sax daara gëmoo xale yi maanaam def ci dina la sàmm yow ndax di nga am sa kok mais mën na daje ak taalibe boo xam ne bu ko mbir mi laalee mu laal ko maanaam même boo gëmul daara yow boo gëmee sa bopp rek maanaam sa kok boobu nga xam ne mën na ko dal c'est-à-dire que loolu mën na ko sàmm kon aujourd'hui li ma doon xaar man ci ministère vraiment mooy mu seet ñiy def lu baax mu jàppale leen ci lu baax loolu ndax ñooñu bu ñu xalaatee loolu du xalaatu président de ma wax la ko nag waaw loolu du xalaatu président parce que man su may def damay fexe ba mu leer ma ni ñu ngi ci yoon bu ñu bokk di gis-gis kilifa nag boo ko bëggee jàppale da ngay seet lay njariñ ca moom nga di ko defee fa mu newul waaw te Sénégal maa ngi lay waatal ni kilifa gu fi manti nekk képp koo xamante ne mi ngi bëgg a jóg jiñ la ci kaw daara yi jàppalewu la man maa la ko wax looluy dëgg te bu ma waxee daara mooy bépp bërëb boo xamante ni ñi nga fay toog di fa yar ay xale di leen jàngal ngir ñu xam seen diine te ñu nekk nit maanaam noonu laa mën a dem ba ci jàngu bi noonu la amee ay bërëb yu ñuy waajale ay xale yoo xamante ni pour ñu xam seen diine la ak pour ñu mën a nekk nit te xam sa diine kenn ku ci nekk boo ko defee ba pare nekk nit loolooy permettre société bi mu muy